asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar maa ngi jégalu nag démb ak barki démb joxuma leen ay secret te waxoon naa leen semaine bi dama leen di jox ay secret yu jëm si wàllu diggante yi pour bu ngeen defee benn gisoo leen ci li ngeen bëgg ngeen defaat beneen incha allah lu si des yàlla barkeel ko waaye fan yëpp dama xawoon a jàpp waaye tey bi may juróom-benneelu secret si semaine bi xam naa suba lay mat incha allah. léegi nag tey ma jox leen benn secret boo xam ne si poftan lañ koy liggéeyee muy mbir mu am solo boo xam ne si ni nii si mag ñi la jógee yàgg nañ ko defal ay nit yàgg nañ ko itam di ko jëfandikoo te ñun lépp lu ñuy def di si gis résultat dañu ñëw séddoo ko ay yéen li si des nag yàlla barkeel ko toujours rek li mu leen di ñaan mooy lépp li mu leen di jox fii rek def leen ko si anam bu rafet anam bu neex yàlla anam boo xam ne si ni tey jii njëriñ lay nekk. ndax duñ fi nekk naan duñ joxe secret ndax ñu bon ñi ñu bon ñi mën nañoo yàqal ñu baax ñi ñu ngi leen di jox ay secret nag waaye képp ku ko jëfandikoo si anam boo xam ne yàlla gërëma ko li ngay def doo si gis dara te dina métti si yow waaw bu ko kenn def sa yëfi caaxaan def leen ko daal si anam boo xam ne si ne nii am nga jafe-jafe ak sa borom kër wala sa jabar wala sa ki ngay bëgganteelal wala nga bëgg a seeg nit te ñëpp xam ne diggante jamono ji muy ay xarit sax wala ay magar ak sax léegi daanaka demeetul noonu moo tax ñuy dimbalante ay yéen kon nag mi ngi noonu def leen ko si anam bu rafet kon secret bi si lay dugg nii pour expliquer leen ko da ngeen di ut li ñuy tuddee xaw puftan moo nekk noonu ma téye xaw puftan ngay ut soo ko utee nga jël sa bik fatal ngay ut nag nga jël bik fatal nga bind si kaw kii bi xob bi nga bind si wal xeetu alayka mahabbatan minni comme ni ma koy bindee nii gis ngeen ko waaw xaw poftan bi laa jël bind si wal xeetu alayka mahabbatan minni ma yaatal miimu mahabba bi ak taa bi gisoo miim bi laa yaatal noonu miimu mahabba bi yaatal taa bi gis ngeen taa bi ni ma ko yaatalee noonu ngeen def ñetti tomb si kaw dama fàtte def ñetti tomb si taa bi léegi miimu minni bi tam da nga koy yaatal gis ngeen ko yaakaar naa leer na léegi su ko defee fi ma def tere yooyu noonu tere bu njëkk bi ne si kaw ki bëgg mooy bind turam si kaw bind turu ki mu bëgg si suuf gis ngeen waaw yow mi bëgg nekkal si kaw ki nga bëgg turam ne si suuf moo xam sa jëkkër la sa jabar la sa xarit la sa koo xam ne daal bëgg ngeen jubboo mbëggeel am seen diggante su ko defee soo ko bindee pare nag si leket na nga koy def nga jël ko nga xooj ko si biir leket bi nii su ko defee boo ko xoojee ba nga xam ne bind yi effacé wu na nga jël saafara so ndox moom noonu tuuti ndox lay nekk rek su ko defee nga di si sangu wala nga di si raayu ñetti fan waaye nag chaque jour da ngay zikkër wal xeetu alayka mahabbatan minni 1000 fois yaakaar naa leer na chaque jour da ngay zikkër wal xeetu alayka mahabbatan minni 1000 fois lii mbir mu màgg la te am solo xaw poftan rek lu nekk lay def lu ne mbir mu doy waar la kon def leen ko si anam bu rafet lu si des yal na ko yàlla barkeel yàlla dimbale leen yi ñëpp bépp jafe-jafe boo xam ne yeneen ko am rek yal na yàlla faj ko yàlla may faj aajo yal na yàlla faj leen seen aajo yéen ñëpp si zaahir ak si baatin yàlla aar ñu sàmm ñu faj feebar yi indi wërsëg yi neexal diggante yi ñi bëgg a tukki ñu bëgg am liggéey yàlla def si réew mi jàmm def si àddina bi jàmm kon mi ngi noonu xam naa ñu leen jox di dajew suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.